yoo xam ne ñu ngi ci biir région yi ñu ngi ci biir départemental yi rawatina nag ku mel ne Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous te ñuy lëkkale ak sunu bokki Tiwaawan yi nga xam ne waxtu ne moo daan jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin ba nii muy jokkoo ak Serigne Babacar Sy Mansour waxtu ne Serigne Bassirou Abdoul Khoudous ma ngay jokkale loola waaye itam noonu lañ ko amee ña nga xam ne ñoo nekk ci Dakar ak ña nekk ci Porokhane ak ña nekk ci Sokone ak ña nekk Kaffrine yëpp fenn fu ci nekk am nañ fa ko fa taxaw koo xam ne mooy saytu loolu bu dee lu jëm ci wàlluk Saalum itam Serigne Modou Mbacke Sy moom Serigne Moustapha Sy dugg si na joxe boppam ne lépp lu jëm ci wàlluk Saalum gi waxtu wu ne at mu jot danañu weer wu ne danañu koy toppatool buñ ko toppatoo nag ba nga xam ne waxtu wi jege na Serigne Abdou Diop imam dana jokkoowaat ak waa kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba mu jokkoo nag ak Serigne bi ndigal li ko Serigne bi jox moom la Serigne Abdou Diop di yëkkati ndax ñun dañuy xoolal Serigne bi waaye Serigne bi mooy ki nga xam ne mooy joxe ndigal li kon sëñ Abdou yan kàddu moo bàyyi ko ci kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngir waajtaayu bés bu tedd bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ni ko Serigne Fallou Galas si la waxee rek. waaw kon maanaam jërëjëf ñu ci dellu moo di sëñ bi ci boppam weer wu ne bu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent amee dana may wal ca jumaa ji ñu ñëw yéen ci wax ne léegi nañ séentu weer te lu waay xam nga ñëw yëgle ko bu ko defee léegi buñ ko yéenee ba noppi danañ bokk toog fii ak waa Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne jàmbaar lañ ci loolu lool ba bokk di séentu weer wi buñ koy séentuwoo nag ba nga xam ne fii ñu ngi toll ci Sénégal di waaj a noddu te jokkoon nañoo gox yëpp te gisuñu benn gox boo xam ne wax na ne séen na weer wi ba ci commission Dakar bi yëpp jokkoon nañu ñoom la léegi nag booba lañ daal di jokkoo kër Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba yëgal ko mbir mi ba mu wax ne mbir mi moom ci suñu loxo la ko teg moom day kilifa gi waaye ginnaaw dem nañ ba waxtu wi te gisuñ ko léegi kon mënees naa yëgli ne weer wi feeñut nga xam ne suba dañuy mottali fanweeri baraxlu wi ginnaaw suba kon ci àllarba ji di ñaar fukki fan ak ñeent mooy benn fanu koor gi na ko ñëpp xam kon ñu xam ne weer yi feeñu fukki fan ak ñeent di fukki fan ak ñeent ci weeru tubaab fukki fan ak ñeent ci weeru tubaab di ginnaaw suba kon ñu xam ne mooy benn fanu ramadan kon nag ñëpp waajale ko tey ñaan yàlla dimbali ñu ci ba li ci yàlla digle ak lim ci santaane lépp ñu defee ne kon ni ñu ko bëgg am ci lim ciy wut lépp muy yërmaande ji ak njéggal gi ak lépp ñu am ko ci te ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne moo ñu jiite mu yàgg fi lool ndax dara ñoru ko lu muy diine ak lu koy defar kon nag noo ngi ci ñaan mu yàgg fi lool ba lim yéene ci yéen mu àggale ko te nu ànd koog moom ci xol bu sedd ci dara ji Sëriñ Tuubaa ak këli bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala